porté préoccupation population yi waaye bu ci président bu dolee loxo day am beneen dimension. kon nag initiative bi jokkoo ak Macky mu créé cadre boo xamante ne dana ci échanger directement sans filtre ak population yi mu nekk initiative bu rafet bu ñëpp war a rafetlu quel que soit fu ñu féetee ndax nag dañuy faral di wax ni lépp bu nekkee alors dafa gën a defee coono. kon nag cadre bi nekk aussi espace d'échange waaye tamit espace boo xamante ne ñii ay élus locaux am nañ ci occasion poser ay préoccupations réelles ndax nag bu ñu bëggee faj soxlay population bi il faut état central liggéey la main dans la main ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk au niveau des collectivités territoriales. kon nag CRD bi aw ma benn sikki sax bi ne ci jëlee lu am solo surtout ci bu ngeen demee ci retraite bi ngeen di waajal waaye di wax ni nag ku ci nekk da nga jël sa responsabilité ndax am na loo xamante ne ci état la dépendre waaye am na loo xamante ne ci lu collectivité yi lay dépendre ndax bu ko ci déggee ay stade municipal ak yenn marché yi loolu moom ñun ñëpp xam nañ ni ay commune ñoom ñoo ko war a mën a gérer waaye tamit bu ñu waxee lu jëm ci xëy ndaw ñi may kontaan loolu bu ñu le président du conseil départemental de Keur Massar félicité président ci effort yi mu def waaye di wax ni tamit question de l'emploi même loo xamante ne état bi rek moo war a jël en charge kon nag ñu ngi ciy xaar bu baax les collectivités territoriales ñu def preuve d'imagination ndax tamit population bi soxla na am ay emplois locaux ndax loolu dafay indi valeur ajoutée bu am solo ci population bi. waaye di profité rek monsieur le ministre di wax ni comme ni ko gisee Keur Massar am na fi ay zones yoo xamante ne dañoo nekk ay zones inondables mu am ay borom kër yoo xamante ne état bi indemnisé na leen terrain kër yaa ngi fi abandonné mu nekk parfois ay malgré dañ koy utiliser comme repère waaye xam nañ ni Keur Massar tamit xëy na léeg-léeg espace bi dafay xaw a néew kon nag zone yooyu war nañ ko mën a utiliser mu ngi fii ci Keur Massar ci parcelles yi boo demee Mbour ma nga ci yeneen zone waaye li ñu bëggoon aussi moom mooy peut-être loolu préfet dañu koy ñaan mooy décret bi nga xamante ne président de la République dafa ko jël dans le cadre de l'application article 7 du code des collectivités territoriales bi di organiser le cadre de concertation pour les questions d'intérêt local war nañ ko mun a véritablement mettre en place dans nos communes en tout cas dans le département de Keur Massar bu ko defee ñun ñëpp ñu mun a participer de façon active ci biir commune bi ndax bëgg nañ bu baax xam fan la ñuy yóbbu en tout cas population département de Keur Massar. fi may àggalee rek moom mooy par rapport aux inondations kenn mënut naatable effort yi nga xamante ne yow da koy def au quotidien institution président de la République man de mën naa ne témoin privilégié ndax fekkee naa bu baax ci ngay plaider pour travaux yi nga xamante ne entamé nañ ko ñu mun ko àggale waaye damay insister rek ci problème yi nga xamante ne waa Daaru Seet waa Buur Parcelles Assainies 12 13 ak 14 di jànkuwante ba daaw rek am nañ ci waaye surtout Daaru Seet à un moment ndox mi nga xamante ne pompé woon nañ ko mu dem ci forêt bi dafa mujj dellu si waat ci kër gi te kenn amatul woon beneen possibilité lu dul xool ndox bi ndax pompe yàlla ko mais amatoo sax aussi amatu ci woon beneen solution. kon nag comme hivernage bi léegi bu commencé bëggoon naa aussi vraiment question boobu ñu mën koo jël véritablement en charge bu ko defee jafe-jafe yooyu population bi di jànkuwanteel mu nekk suñu ginnaaw donc ñu ngi leen di féliciter
féliciter monsieur le préfet, féliciter monsieur le gouverneur, waaye aussi féliciter toutes les autorités yi nga xamante ne ñu ngi fi ak population bi si seen proposition yu pertinente yi di wax ni ñoom rek lañu mën a def pour le développement du département de Thiénaba.